الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى معاقني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلول. السلام عليكم mbokki Louga, assalamu alaikum mbokki internautes yi, man la seen mbokk Pape Malick Sary, directeur auto-école Touba Ndiambour. waaw ñu woon doon leen présenté suñu bërëb bi am nañ fi ab diir ndax 2003 ba léegi ñu ngi fi di leen wax rek ni la fi newoon dem ba tey jugu fi ñu ngi jéem tant soit peu di teg liggéey bi ci yoon di fexe ba clients yi fi ñëw yëpp di am satisfaction. Donc permis de conduire nag formation la, donc formation la ak permis parce que majeure partie sama clientèle bi ay nit ñoo jàpp seen loxo indi leen fii wala ay nit ñoo may boole ak ñoom kon ça veut dire que ñi fa jógee ba gis nit di ko fi indi dañ fi am satisfaction bu ñu fi amoon satisfaction kon amaana kon du demee noonu. di bala aussi ngërëm aussi sama ñi may liggéeyee ndool Modou Fall ci code bi Niass à la conduite vraiment ñoom it ñu rafetal ko di leen baral ngërëm ñoom tamit voilà di leen sant bu baax a baax a baax a baax. منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك. Moi j'en ai eu, je veux aussi techno-jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Mouni, il va avec you, like the famille. Mouni, like the famille. Mouni, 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 Diagama, Mouni, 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 like the famille. Mouni, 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 Diagama, Mouni. L'agent, cap, l'agent, cap, l'agent, cap, l'agent, cap, l'agent. Comme da Costa, I want money when I feel finish. Je dis hein, moula, est-ce que Francis en a fait la magie? leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di nuyu clients yëpp di leen wax ni Charo Couture ñëwaan na ci li nga xamante ni si mooy aar bi nga xamante ni si moom lañ nekk bëgg ko. tabaski ren bi yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul lépp loo xamante ni si tailleur mi ngi koy jéem a ñoddi ñun ñoddi nañ ko. maa ngi leen di xamal ni Charo Couture am na beneen place bu bees fii ci Louga waaw carreau noir blanc yi ci côté arrêt Penda Faye. lu ci mel ni TikTok bi comme ni ma ko waxee woon sànq commentaires yi maa ngi koy gis ñaan yi maa ngi koy gis lépp loo xamante ni si yéen a ngi ciy jàpp aussi maa ngi koy gis waaw parce que gis naa abonné yi vraiment kontaan naa trop ci yéen. am na place bu ñuy présenté yëmbal képp koo xamante ni si pare nga pour ñëw fi rek woo ma ci 78 374 47 02 wala 77 308 31 51 bu dee Tigo bi 454 00 65 gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. di leen xamal ni nag Charo Couture ak tabaski ren bii non du yow. Je veux la jungle et à gogo, Mouni à gogo.
agogo, comme Vincent Gomez du Congo. Agogo, Mienko, le jour au beau. La jungle, cap, la jungle, cap. La jungle, cap, la jungle. Moi j'en ai eu, je veux aussi techno jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Mouni, il va avec you, plein de femmes. Mouni, plein de femmes. Mouni, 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 Diagama, Mouni, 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 plein de femmes. Mouni, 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 Diagama, Mouni. La jungle, cap, la jungle, cap, la jungle, cap, la jungle. asalaamaaleykum mbokki waa Louga asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di siyaar bu baax seen mbokku Baye Naar Guèye ñu gën koo xam ci Baye Pose mooy wax ak yéen di fàttali suma clients yi ak suma clientes yi nga xamante ne bii fii lañ tàmmoo defaroo fii nag mooy Khadim création nekk Louga passage à niveau en face rajo Dunia di pose ay cils di pose ay ongles di def tatouage di def traitement de cheveux di jaayal ay savon. place bi nag ban ko ubbee yàgg na ñu nag suñ benn grand frère moo fi nekkoon ku tudd Khadim moom lañ tuddee place bi mu voyage yi bàyyi ñu fi boobu ba léegi ñuy defar qualité yu rafet yoo xam ne waa Louga yëpp ñu ràññee bu dee poser la lu rafet poser la qualité defal la loo xamante ne sa xol day sedd fii ngay ñëw. maa fi nekk man ak sama rakk bi fi toogoon léegi ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh soo ma fi fekkee da nga ko fi fekk soo ma fi fekkul boo ko fekkee mel na ni man fekk nga ma fi ak suma ay élèves yoo xamante ne bii lépp lu nekk ci man rek def naa ko si ñoom kon fii képp ku fi dugg pour bëgg lu baax boo génnee sa xol dina sedd te li gën a jafe nag laa leen indi ndax Louga dafa tàng des fois da ngay gis place yoo xam da ngay tàng ñàkk tooy xepp yi ñu indi leen clim taalal la ko mu sedd guy nga toog ñu ambiance la waxtaanal la jox la lu sedd nga naan ñu defal la loo xam ne boo génnee sa xol dafay sedd. tabaski gi am na yu doy waar yoo xamante ne ay création la yu bees du ma teel a génn nag ndax nit ñi xam nga rek man liñ may pirate dafa bari mais maa ngi fekk yu bees yoo xamante ne bii suma client fixe yi fu ngeen ko dégg rek daw leen ñëw ak yéen ñi ma musul gis ku dikk da nga découvrir lu doy waar merci beaucoup sama gars yi. La jungle, cap, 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 la jungle. ngeen def. ñu ngi fi waaye fi nu mu yombee xam. man de wër naa ba sonn laajte naa ku ne. ku naa yomb naa xam ne boo defee yow Fatou Kiné. waaw Fatou Kiné de moom siiw na. waaw bu baax sax. moom siiw nga nu ne. waaw.
waaye la lañ doo firi. nekk aali xam nga sa kër nga nekk. jàll si bopp tege ci kaw lan. bàyyi ngeen def waay. bàyyil ma booy boobu. kooku ay xam nga jarte wax banaa ko yàgg na. day saw. nduru na ko nag. puub sax da koy def. puubee ma ci xaw a jaaxal. waaye man sama dënn baa ngi tëf tëfi de. lu koy tëf tëf noonu noonu. ñu ngi tëf tëfi de. ah lu waral loolu. làmbal tëf tëfi. santiroo luy xeeña. santiruma ko de. ah. santiruma ko de. cabinet naa de. ah cabinet daw gaaw. cabinet naa bu yàgg. di ko xool sa bopp. xaaral ma xool. dama xool sa bopp. waay ay ma fi jëm man. te damaa am fi di engagé dama mënu. waaye lépp ak buur lu ma dugg buur a ma ci dugal waaye garaaw dama koy gérer. bàyyi rek lijjanti leen yomb na. ah nekk na du woon loolu rek. ba lépp jàmm. dama foroxal rek nag. ah ëpp na. xaaral ma am lu ma la jox. ah nga jënd ci bong bong. yàgg nga ko defal ma. xam nga bong bong. bong meen. bong bong sina. dinaa meen. ak cereeg meew. ah ak cereeg meew. ak cereeg meew bu la neex xam nga ci. nan bàyyi ba benn la rek. ah maa ngi ñëw daw. bul yàq jotaay bi. moom sama kii mbaxana ba. dañ ko yàqal bu yàq jotaay bi. waaw waaw yow moom nan bàyyi benn rek. ah tey ngaa te toog nga bàyyi booy bi. banaa ko. booy bi yoru ko. yaay bomb fii. waaw day tëdd ba guddi mel na kuy rat. ah nduru na ko de. bii suuf. allez bisous bye ciao. Bye, ciao. je t'aime beaucoup. dama la sa xaftaan. ngay lëfër lëfër noonu sa baxal. yow mii de laa du woon ni sa téléphone anam yow boobu ba léegi xoolal appel ñaata appel manqué laa lay woon nangoo ma jël waaw toogal ci loo nekk yaa ngi si jàmm li ma lay doyoo xam nga ko de depuis bi ma la booyee Père Daouda Fall ba léegi man damaa xamatul ci yow dara Fatou Bintou xam nga ne mënu ma laa ci yow. waaw léegi dama lay laaj kese nu mu def ak yow ñu dóor si jàmm defut ak man neen nag du dul ñëw waxtaan ak man. yaa ngi dégg. waxtaan ma neex loolu nag. xam sa pay bu mu def. dafa cabinet. yooyu lay def yëfam la. c'est nga mujjee waaru sax. dafa bëgg jigéen te mënul si jigéen dara mais yow xoolal bul teggi tànk waaw dàqal mu ñëw. lan laay dàq mu ñëw. loolu du dàq Père xam nga ne am na nu mu def ak yow Père dina ñëw ba sa kër te du la jox dara yow. lan la ma Fatou Bintou xoolal jox bul ma fontoo laa la wax. te ne yow kafoo de. xoolal mais ma sama jàmm de yow lan la yow saa yi ma wooyee rek xaalis amoo sama jot amoo sama temps soo ma woo yëg sa para woo ma leen mooy lan jox ma. déglu ma yow xam nga man dama. du ma déglu yaa may déglu. waxal ba pare. yaa may dégg. waxal ba pare yaay ki may déglu. waxal. paa bi def toog man neen nag. du toog waxtaan ak man. foofu la yem ak man nag. du waxuma ay waxi alal ak ay waxi man damaa am sama mission ma woo la téléphone wóolu la ci jox la ko yàgg naa laa jox sama mission waa déglu ma waa amul problème Père Daouda Fall ñëw na sa kër bu dee 100000 la la jox nga jox ma 90000 yi jël 10000 yi. yaa neex est-ce que nga neex nga yaakaar ne ma Daouda Fall joxoon 100000 francs daal di 90000 jox la ko di dee 10000 francs man. waaw yow la baax ma demaloon géej. yow man ak yow ba foofu noonu yow ma yow loo. xoolal may ma sama jàmm ma xamul li nga wax du ma fi ñëw. bul ma fontoon xam nga yow damaa xam sa jikko lii doo nga tax bëgguma séq ak yow lenn parce que da ngaa jubadi déglu ma rek da ngaa jubadi damaa bëgg nga dóor si jaas ñu am nu def man ak yow. déggoo ma de keroog ba ma joxee dama laa jox yaa ngi dégg de bi yoon joxuma dara daf ma seet si woon dong. lii ngay wax déggu ma ko de. munoo maa dégg ndax bii ngay dégg te Pape jox bàyyi fa dara. joxu la dara. joxuma dara loolu xanaa cabinet nga fa def moo mel ni la ko. dégg ma dara ay cabinet dinaa ci am lu ma leer joxu la dara. joxuma dara. xam booy wax dëgg damay xam sa kanam gi boo dee fen xam nga danoo yàgg man ak yow xam naa si jikko bu baax a baax. kon baax na bul dund ak man dund waga yi bul dund ak man lii waaye. bul ñaan yàlla ma dem am ci lu ma leer ne Père Daouda Fall joxu la dara ci boobaa li ñu war a lijjanti naan ko lijjanti. ndax sadi moom taat bi kay moom Père Daouda Fall ci li mu dugg xamu ko.
champion. champion. waaw pardon waay. maa ngi leen di bëgg di leen siyaar. waaw. ba yéen nga am jàmm. am baax kay. maa ngi la doon bàyyi xel yaa ngi ca farbu. waaw macha allah yaa ngi ca farbu. boobu ba léegi maa ngi toog fii am na sama xarit ba ma doon xaar sax mais yaa ma fi tax a toog boobu ba léegi. xanaa da ngaa am combat. waaw dama am combat kay. waaw macha allah mbaa pare nga rek physiquement moralement tout ça. ngay pare nañ ngay moom. waaw. am ngeen sëriñ la affaire sëriñ rek moo ñu manqué woon. affaire sëriñ. booy neel alhamdulilah rabbil alamin. merci beaucoup parce que toog bi ma toog fii rek dèjà du hasard. booy maa yor sëriñ boo xam ne n'est-ce pas xam nga Balla Gaye. xam naa Balla Gaye kay. waaw ay Modou Lo ñoom ñëpp xam nga leen mbër yu mag yooyu. ginnaaw yàlla sëriñ bi ma yor fii ñu toll moo leen fa àggalee. xam nga ñi dañ naan xam-xam bu ñuul la yor. mais kee xam-xam bu rouge la yor. rouge xam-xam bu rouge mosu leen ko dégg de ah. boobu kay garaaw na. ndaan naan la. yéen daal léegi sant leen yàlla. mbaa yow ñaata combat nga am. 10 combats 10 défaites. ma ne ñaata combat nga am. 10 combats. waaw 10 défaites. 10 amagoo victoire. non non victoire kay laay wër kay. booy bi moom dana naqaree jàppale bi. waaw mais dara man sama sëriñ bi ma yor sax. moom xamoo ñu mën a jàppale mooy ñi nga xam ne dañoo dëkkee defet combat bi moom melal na jàll nga ci. léegi yow combat bu mag yi ngay amaat da ngay parce que bu la defee li muy def da nga dem sóori ji Balla Gaye ay Gris Bordeaux ñooñu da nga leen di naanee caayin. waaw dama lay jox numéro téléphone am. boo eggee rek nee ko buur moo ñu boole. léegi numéro bàyyi noonu numéro sëriñ bi waaw booy mais nag yaa ngi ci forme. waaw yéen jàmm ak xebal après dana dégg acca champion. acca mbër dóoral fii ay kuuma xool. buur muy dugg ci lu ne. waaw mais dara danoo nekk ci situation yoo xam ne metti na kër ga amul dara yoruñu ñaari salaamaaleykum dañ koy engagé. waaw dama ñëw wax ak mbedd waaye kii kanamam ruqe nañ loolu damay dem baax na ko léegi. xamul woon ni daa ñëw fi yow jërul nga tas téléphone yow li nga def noo ko mën a xamoo loo def keroog bi ma ñëwee fii ni nga toog ak sa borom kër moo tax waxuma triant bu bon nga non dinaa wax loolu boobu ba léegi ma lay wër si dëkk bi yow da nga yaakaaroon duñ tase may wax nga jël sa numéro changé ko changé ma ko sama portable lan sàccoon ñu def projet mariage nga daw ak sama xaalis boobu ba léegi. sama yaay moo feebar ñu jël xaalis déplacé ko. damay woo Père Mbaye wax ak moom. lan nga wax Père Mbaye. lu ñu seq man ak yow. Père Mbaye xam ne bëgguma ko sëriñam moo xamante ne sama papa rek may ma ko mais bëgguma ko man yow laa bëgg. moo tax nga doxalee nii nga doxalee. waaw ma ci man parents yi da nga leen mën a dara. li ma bëgg xam nga lan la sama 5 millions nga fay ma ko. dinaa la fay si 5 millions. ah waaw Père Mbaye de sama bébé ngi nii da nga ko bëgg nag. maa ngi lay jaar. nga fi ñëw naa fi léegi. maa ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax. ci jàmm sant bu baax bébé ça va. ça va alhamdulilah. ba jàmm. waaw du baax rek la wax ci yow. sama xarit la sama xarit la. bëgg na la trop koo xam jot ñoo miinti ndax ni mu defoon mais ku la bëgg la. mais mu waxtaan ak moom. waaw dama koo nam. mooy ma la raw. yaa ngi ma ci tuuti léegi da ngaa yàqu de. bureau yàqu. maa ngi lay jaar. doo lay jaar ah. waaw Mbaye. yow sa sol gii dañu gul ci yow ba léegi ak ni nga doon a kilifa yor ay doom yu mag. sàmm man nekkatuma paa nee naa la xale laa déedéet dañ maa may jabaru xale ma nekk xale surtout. war ngaa changé de. changé du ma ko def. baax na may changé. yow loolu sax andiwu ma fi yow xam nga ni tabaski gi mi ngi ñëw. waaw. te dama cee yor ay projet maanaam ci xar yi. waaw am na yu ma jële Mali am yu ma jële Mauritanie. loolu dëgg la. te ren def naa loolu. léegi nag ma bëggoon wuti ay xale su ko defee ma teg fa leen ñu jaayal ma. ngaa bëgg xale yu jaay daal. loolu rek laa bëgg. loolu moo fi indi nag pour nga xaleel ma ci. non yow say mbir day sotti. kon baax na damaa yor fii ci kër gi ñaar bu rek mbedd. ça fait l'occasion. ñoo da nga leen di jël parce que ñoo fi tooñ benn waay boo xam ne sàmm ni mu toll. ah
engagé ko ne ay sëriñ la ñu amel ko 200000 nee naa la nag man mënu ma koo fay ne woon naa la ñu liggéey boo leen wooyee dana nangu lu ko may waaj di leen ñu rey xam nga wax nga dëgg ça fait l'occasion wool buur ak mbett te ñoom dinañ ko mën a gérer moo koy wax mu ne ma jënd nañ ci ñetti ganaar papa lekk nga ci yu kenn xamul dama leen di woo nga jël leen ñu liggéey mais nag kontaan naa ci yow loolu moom parce que ni ma la fekk tey ci kër gi moom non Samb léegi changé nga loolu moom war loolu changé nga soxna sama soxna la léegi moom kilifa nga Samb léegi kilifa nga sama xarit nga dafa too yëfi booy baal ma ñëw ak kër ga waaw baax na tawfeex incha allah waaw bu ko defee incha allah yoonu jàmm dinañ déggante danaa ko wax booy